asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen vidéo numéro 37 ci cours bii di Microsoft Office Word ñu fas yéene nag tey jàngal leen naka ngay def ba insérer ay fraction équation wala formule ci sa logiciel Word. Donc pour nga mën a def loolu da ngay daal di ibbi sa logiciel ñëw fii ci onglet insertion. Donc boo ñëwee ci onglet insertion nga xool fii am na équation. Donc boo ñëwee ci équation nga daal di xool gis nga fii yëpp am na ay équation gis nga développement Taylor équation d'une somme formule quadratique ak bari na donc yu bari boo wàccee di nga gis donc ay yu bare yoo xam ne yaay xool par exemple bi théorème de Pythagore nga daal di cliquer automatiquement rek gis nga ne am nga kon sa formule moo nekk nii. Donc mën nga modifier mën nga changer mën nga def kon lépp loo xam ne rek bëgg nga ko def. Bu fekkente ne da nga bëgg bind sa formule à la main ba tey da ngay daal di ñëw kon ci onglet insertion. Donc boo ñëwee ci onglet insertion nga daal di insérer une équation. Donc boo ñëwee ci équation nag da ngay daal di ñëw fii mu def insérer une nouvelle équation. Donc boo ñëwee ci insérer une nouvelle équation bu ñëwee ci insérer une nouvelle équation nga daal ñëw fii ci insérer une nouvelle équation boo paree nga ñëw fii ci conception gis nga fraction. Donc boo ñëwee ci fraction am na yu bari yu mu la proposé nga jël par exemple bu njëkk bi. Donc bu njëkk bi léegi nga daal di cliquer fii ci kaw bu njëkk bi par exemple parenthèse def B grand B par exemple plus petit b daal ñëw voilà. Donc gis nga fii yëpp am ngay icône bu la neexee def fois par exemple H fii nga daal di ñëw fii ci suuf bu la neexee par exemple nga def 2 voilà. Donc fii am nga sa équation. Donc équation bi soo bu la neexee par exemple nga daal di koy sélectionner ñëw dem ci formule yi. Donc formule yi bari na mën nga xool formule yi par exemple da nga ci bëggoon indi dara mel na racine carrée tey mën ngaa def nii mu daal di indi kon ci racine carrée bi nii directement voilà. Donc ba tey booy sélectionner fii ngay bës donc ñëw conception nga xool voilà. Donc mën nga am racine carrée mën nga def aussi linéaire gis nga mu def ko nii professionnel mu def ko nii voilà. Donc gis nga yii yëpp ay kii la yoo xamante ni yaay xool gis nga parenthèse yeeg crochet lépp luy ay formule mathématique rek gis nga limite n voilà yëpp a ngi nii. Donc kon mathématicien yi képp comme day liggéey ci mat wala mu bëgg bind document mat donc ci fii lay jaar pour mën a créer kon li nga xam ne moom mooy ay formule mathématique am. kon loolu la ñu indiloon tey ci seen cours numéro 38 ba tey ci seen plateforme Akan Mentor ci logiciel bii di Microsoft Office Word.